Hello again, hello guys, how are you doing well? Welcome back to my channel. Dal leen jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñuy jàngee anglais. Our today's lesson is grammar and the lesson is about possessive pronouns. Tey nag suñu jàngatam tey wala suñu leçon tey ñu ngi koy def ci li nga xam ne moom la ñu wax pronom possessif. Waaw tey li ñu jàng day nekk comme ça. boo bëggee wax ne lii maa ko moom nuñ koy waxee donc am na ñaari étape boo bëggee wax ne lii yaa ko moom wala nga bëgg wax ne lii moo doo ko moom donc aywa don't forget to subscribe, to like the videos and share it with your friends. Bu leen fàtte di abonné vidéo yi ngeen partage ko ak seeni xarit da ciy baax. Don't forget to subscribe on our YouTube account. Bu leen fàtte ci mit abonné si suñ chaîne YouTube bi. waaw bii mooy donc leçon bi grammar possessive pronouns waaw let's go. my moom mooy sama fekkee benn la sama oto donc fekkee yu bari la moo tax ma def fii s mooy samay donc samay oto. yoo mooy sa donc sa oto fekkee benn la fekkee yu bari ma ne la say oto donc your cars. exemple yi mu ngi ñëw ci kanam his her its. donc his fekkee kooku ku ko moom góor la, he fekkee ku ko moom jigéen la, it jàngoon nañ ko fekkee ku ko moom nekk du nit mais animal la wala loo xam ne du nokki. our moom mooy suñu donc suñu école our school fekkee suñuy école nekk école bi dañ ci yokk s muy our schools. your moom mooy seen fekkee yu bari ñu ne seeni donc your school seen école. their du zey mais their waaw their moom mooy seen fekkee yu bari ñu ne seeni. their school ou bien their team seen école, their teams seeni équipe waaw. for example donc yi mooy exemple yu ñu indi exemple moom mooy ay firnde maanaam lu koy firnde comme ça nga wax lii ñu ne la joxeel exemple donc exemple my mother mooy sama donc mother mooy yaay donc sama yaay my mother. ñu amaat beneen exemple my parents are sailors donc my mooy sama fekkee def noo bu ko diit bu nekk ci kanamam nag dañ ko def maanaam pluriel mooy samay donc samay waajur ay jaaykat lañ. my parents are sailors. her husband is handsome waxoon nañ ko mooy fekkee jigéen la, husband moom mooy jëkkër waaw. handsome nekk ñu ngi koy wax donc si góor rafet donc góor gu rafet handsome la ñuy wax fekkee jigéen ñu ne ko beautiful. her husband is handsome maanaam mooy jëkkëram dafa rafet waaw jëkkëram dafa rafet. ñu amaat beneen exemple his wives are kind bii boo xoolee wife la ñu am wife donc wife ak mu terminé f moom moo nekk donc benn jabar donc singulier bu ñu defee ves moom moo nekk pluriel. his moom moo nekk góor donc pour góor ñu ne his wives are kind moom mooy ay jabaram dañoo baax. his wives are kind donc moom mooy ay jabaram dañoo baax. ñu amaat its teeth are broken donc it waxoon nañ ko moom mu ngi remplacer animal wala loo xam ne nii di nokki mais fii animal lañ koy jël comme ñu jël ko xar wala ay xaj waaw le chien ou bien le mouton donc tiif moom mooy ay bëñ tuuf moom mooy benn bëñ tuuf tiif moom mooy ay bëñ waaw. its teeth are broken ay bëñam dañoo damm donc its teeth are broken. beneen exemple your car is dirty donc yoo moom mooy koo jàkkaarloo koy waxat waaw wala ñu bari ñoo xam ne ni ñoom ngay waxat vous wala tu
donc car moom mooy oto, dirty moom mooy tilim. donc your car is dirty. seen oto dafa tilim. seen oto dafa tilim fekkoon dañu bëgg a wax seeni oto dañ naan your cars yokku ci car s. your houses are old. your houses are old. your houses are old. donc yoo mooy sa fii nag seen lay seen la ñuy wax donc seeni moom lay signifier fii seeni kër. house moom mooy benn kër. houses mooy ay kër. old moom mooy màgget. donc your houses are old. your houses are old. donc boo xoolee house dañaa def s kon du signifier sa seen kër mais seeni kër yu bari la. donc your houses are old comme ku ñëw fi découvrir Sénégal gis seen kër yi màgget comme Kaolack mu ne your houses are old seeni kër dañaa màgget. their team are weak. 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 their moom mooy seen wala mu nekk seeni donc fekkee team bi bu ñu ko defoon s seeni lay doon fii mais fii seen lay signifier donc seen team moom mooy équipe. weak moom mooy faible maanaam bu amul doole waaw. their team are weak. their team are weak ma bëgg wax ne comme ça équipe Sénégal bi ma oh their team are weak donc marocain yi mën nañ découvrir loolu ñëw na la seen équipe bi daal dafa faible amul doole dafa nasax waaw. their team are weak. their team are weak donc ñoom seen équipe dafa ñàkk doole dafa nasax waaw. loolu moo nekkoon premier bu ñuy exprimer possessive pronouns. am na boo xam tamit possessive pronouns expressed by you donc ma ne kaaru Moodu bi téléphone Moodu yooyu yëpp danañ ko gis. awa exemple Moodu's mother donc bii ak bee bokkuñ boo xoolee fii ku moom affaire bi dañuy bind turam def apostrophe def s yokku lu moom waaw yokku lu moom. donc Moodu laa bind def apostrophe def s def mother day wane ne yaa ji yaayu Moodu la waaw. Moodu's mother yaayu Moodu donc Moodu's mother moom mooy yaayu Moodu donc buñ ko fàtte dañuy bind nit ki bind def apostrophe bind lu moom. après ñu dem Fatu's bag is black. Fatu's bag is black. Fatu's bag is black donc Fatu moom bag bi bag moom mooy sac donc sac la ñuy wax bag donc Fatu's dañuy def nit ki def apostrophe s bind la moom donc Fatu's bag moom mooy saagu Fatu bi is black dafa ñuul comme ñuy seet Fatu saagam bi réer ci classe nga indi bu rouge mën na la Fatu's bag is black. Fatu's bag is black saagu Fatu bi dafa ñuul. I am looking for the dentist's address. I am looking for the dentist's address. I am looking for the dentist's address. I am looking moom mooy damay seet donc wala maa ngi seet donc to look for moom mooy seet. I am looking for the dentist's address donc boo xoolee fii dentiste après ñu ngi def apostrophe s bind adresse ci kanam day wane ne adresse bi dentiste bi moo ko moom donc moom la ñuy wax I am looking for the dentist's address adresse su dentiste bi laay wër. Ali's phone have been broken. Ali's phone has been broken. Ali's phone has been broken. Ali's phone donc dañuy def Ali def apostrophe bind s bind luñ bëgg a wax donc phone moom mooy téléphone rek donc téléphone Ali bi dañ koo sàcc. Ali's phone is broken. Thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe and to share it with your friends. Thank you. See you in another lesson.